bul fàtte ñaan yow mi woor weeru koor weeru yërmande la yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp borom bi subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett a ngi nii bu ñu ñaanee yàlla nangu seen ñaan bokk na ci ñett ñooñ moom mooy imaam bu maandu moom mooy imaam boo xamante ne bu maandu la njiit bu maandu bu ñaanee yàlla nangu bokk na ci mooy ku ñu tooñ kon moytul tooñ ndax boo tooñee ki ñu tooñ bu ñaanee yàlla day nangu mooy daawatul mazlum kon bul sàcc alalu nit bul caaxaane alalu nit bul tooñ nit na nga maandu te na nga yem ci li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal bokk na ci moom mooy ñaan ki nga xamante ne dafa woor mooy buy dog journée bi yëpp boo ñaanee yàlla incha allah da koy nangu waaye rawatina heure dog booy dog nga ne bismillah nga lekk tàndarma masalan exemple après nga daal di ñaan zahaba zama'u wabtallati al uruqu wa thabata al ajru incha allah mën nga ci ñaanaat yeneen ñaan waaye ñaan yi dafa bokk ci yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale Abu Daawud solo ko ak Nasaay ak yeneen ci borom xam-xamu xadiis kon nañuy ñaan weeru koor ñaanal say projet àdduna waaye surtout say projet bés penc ci ñaanal ngir yàlla gindi la gindi sa njaboot gindi sa famille say wayjur teg leen ñoom ñëpp ci yoon aljanna yàlla yërëm ñu ñi feebar yàlla may leen wër ñi gaañu yàlla jéggal leen ñu nit yàlla may ñu mujj bu rafet kon nañuy ñaan ci weeru koor weeru yërmande la weeru nangu ñaan la kon bul sàggan yàlla mu ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daan kon nañuy ñaan yàlla na yàlla nangu suñu ñaan yëpp booleen ci ay xaritam dugal ñu aljanna firdaws